yow yéen da nga waroon dimbal sa bopp yow da nga waroon conseiller say morom ñi nga xam ne dañoo feebar nga ne ah est-ce que duñ doxalee nii est-ce que duñ doxalee nii mais pas yow ngay dugg si loo xam ne maanaam maîtrise woo ko yow Farba Ngom bu fekkee dalaa jox xaalis wala bu fekkee kenn dafa ñëw dala dig xaalis bu Farba Ngom génnee ñun xoolal ñun lépp dañ ko am suñu loxo yi waaye duñ la wax dara xamul li mu lay yëgal li mu lay xamal ñaar bu bariwul mooy méfie-toi de l'autre et un homme averti en vaut deux yaa ngi France nag di nga waa Pastef France ñoo la gën a xotteeku fukki junni yoon Pastef France États-Unis Espagne Italie ñoo la gën a xotteeku ñaar fukki junni yoon dégguma de looy wax ba ñu ne ñib tee di nga xam ne Pastef France duñu ay jaaxaan waaw va demander le coordinateur Pastef France mooy kan va demander waaw les patriotes qui sont en France là va leur demander kan mooy ñun ñooy ñan ñun d'abord ñoom ñooy ñan balaa nga attaqué Ousmane Sonko ak Diomaye ak gouvernement bi da ngay dem nga laaj leen ñoom ñooy kan d'abord ba pare yéen pareeguloo sax barki sëñ Fallou Mbacké yéen pareeguloo sax yéen ñoo la gën a pare fukki junni yoon ñun ñoo la gën a pare yàkkamtu noonu ñun xoolal 2014 ba léegi xool 2011 laa la wax de bañ juddoo suñu ndey ak suñu baay ba léegi ñu ngi doon xeex injustice xeex njiit bu baax yi ànd ak njiit bu baax nag di ko liggéeyal di ko topp yàlla tey indi tey ji ki nga xam ne mooy son excellence ñu fal ko ñu yàkkamtu noonu yàlla ñu yàkkamtu de bu fekkee ne yow dafa am luy guux sa main bi wala fekkee yow dafa am loo xam ne da nga ko ragalee yàlla da ngay ñëwagoo ba léegi ba dama bëgg nga ñëw honnêtement parce que man je te connais man bi nga ma invité sa live bi ma wooyee sama manager dañ ma ne ma Assane non teel Assane kii déjà xamuloo ko tu l'as jamais vu parce que man dama à chaque fois damay jàpp loolu man balaa maa dugg nit il faut que mu toog 6 mois di la suivre di la observer yàlla man vidéo boo def maa ngi koy suivre yàlla fii nga taxaw attaqué Wally Seck man de wax dëgg yàlla damay attaqué Wally Seck mais li may attaqué Wally Seck yëpp c'est juste en fait pour maanaam Wally Seck nekk un référence boo xam ne donte sax référence la mais Wally Seck nekk référence boo xam ne jeunesse Sénégal yëpp dañuy ànd ak moom ci lu mu bëgg mais Wally Seck désormais dafa war a am tout dépassement parce que ñun dañoo sonn artistes yu bëri nag laay wax ñu am na yenn artistes yoo xam ne dama tudd seen tur tey Wally jeune la Wally Wally Seck magul ma wax la tey yàlla moo ko nàkkal ci jël na ko ay xéwali moo koy ñaanal yàlla comprendre mais barki alquranu karim yow lu ngay wax Wally Seck yow pire mu ngi si yow yaa gën a bon Wally Seck yàlla olof yaay saay yaay ban yaay kacapan yàlla of nan la mënee naka la nit mënee man ñu ngi may saaga ndey mais da nga mës a gis kenn ma taf ko fii di ko laaj xaalis yéen sénégalais yeelaa ku ko saaga ndey muy jigéen te jigéen la ko def ko def góor ñi de maanaam ñi muy taf ñii ñëpp soo gisee mel ni taf parce que dafa am lu bëgg moo tax il a fait avec une dame mooy chantage dame bi naan ko waaw boo ma joxee 600 000 francs ma dindi vidéo bi si ab saaga ndey maanaam duul yàlla ab duul ñu fay 600 000 kon ne yàlla